هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الناس بالناس من بدو ومن حضر بعض لبعض وإن لم يشعروا قدم. نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. mu ne wa isaa qiila ndem waxeef na lahum ñeexal leen ne leen anfiqoo dépensé leen mimmaa rasaqakum ci li mu leen warsagal allahu yàlla. Babacar moo daan wax loolu. xaala dal di wax allazina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ li lazina ñeel ñi nga xam ne amanoo gëm nañ naan andut xemu ndax danañu lexal man koo xam ne law yi sax bu neexoon allahu yàlla at'amahu mu lexal ko koo xam ne bu neexoon yàlla mu lexal ko te lexalut ko nga ne yow da nga koy jox. in antum déet yéen daal ilaa fi dalaalin ndara ngeen nekk ci réer mubiinin ngay aji fés li ngeen def yëfi dof la. ki yàlla ko xañ yow mën nga koo jox. benn arab dafa nekk ci àll bi di sàmm ay juróom jur gi nag dafa am yu làpp xam yu suur mu dem ci àll bi di gor xob yi mais bu goree garab gi xob yi yu suur yi la koy jox ñu lekk mu bàyyi yu làpp ya. benn waaye moo ko fa ne ko waa yow yii suur nga jël xob yi di leen jox ba noppi xañ ko yëyale mu ne ko ñële yàllaa leen làppaloo mënuma leen a suurloo fii laa mën a amee ndam xaaral rek ma jox yi nga xam ne ñoom suur nañ waaye ku yàlla làppal moom mënuma laa suural. maa ngi si façon gisin boobu. wa yaquluuna ñuy wax naan mata haasal waxdu ma kañ la dig bi mooy dekki ki ngeen di wax kañ la in kuntum dem nekk ngeen saadiqiina di way dëgg ma yansuruuna den ñuy xaar ilaa sayxatan ndare xaacu waahidatan bay benn te xusum boo xam daf leen di jàpp woo mu fekk ñoom yaqisimuuna ñu ngay xuloo ca weerante wa ca grand place weerante wa ca marché ba waaw falaa yastati'uuna bu fekkee nag xaacu ga ñëw na du ñu man tawsiyatan ndénkaane aywa doo mën a def testament ndax léegi dalaa bett waaw dalaa fekk ca marché ba yaa ngay waxaale waaw foofu la yuuxu ba fekk wala dalaa fekk ca grand place ba yaa ngay weerante waaw dootu la dénkaane mooy falaa yastam tawsiyatan wala yarji'uuna du ñuy dellu ilaa ahlihim ca seen ñoñ doo mën a delluwaat kër ka fu mu la fekk foofu la lay jëlee waaw gis nga ko waa ji xëyee këram tàggoo tukki ndeke du del siwaat ci oto boobu mu dugg ci lay yem du dénkaane te du dellu si nga gis koo xam ne daa tukki téléphoné kër ga ne maa ngi ñëw ndeke du yegg si waa kër ga yëpp jàpp na mu ngi ñëw waaye du yegg si laa yastati'uuna tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'uun ndax dafa ñëw brusquement. wa nufiqa dal di ëf fi suuri ca bufta ba bufta benn jumtukaay la bu mel ni béjjën Israfil moo koy ëf lañ tuddee suur fa isaa amtalahum ñoom yan silo nañu ngay gaaw minal ajdaasi bàyyi ko ca bàmmeel ya ila rabbihim jëm ci seen borom mooy nafqatu bi nga xam ne ci la nit ñi di dékkee képp ku fekkoon nga dee da nga dékkee te boo dékkee aywa kenn du la wax direction bi yàlla nekkee ñoom ñëpp dañuy waaxu jëmali foofu mooy fa isaa wa nufiqa ëffee fi suuri ca bufta ba fa isaa amtalahum ñoom yansiluuna danañu gaaw minal ajdaasi bàyyi ko ca bàmmeel ya ila rabbihim jëm ci seen borom bu ko defee nag xaaloo ñu ne yaa way la naa nga la ñun waaye tuskare nañ man baxasanaa ana kan moo ñu yee min marqadina ci sunu yandoorokaay bi fii nga xam ne dañoo nelawoon ba yandoor kan moo ñu yee waaw
dee dafa niroog nelaw dekki dafa niroog yeewu dee dafa niroog nelaw dekki dafa niroog yeewu bu la neexee nga ne nelaw daa niroog dee yeewu dafa niroog dekki moo tax toujours yàlla da koy comparer da koy nirale moo tax ñii bi ñu jógee dafa mel ni ci ay nelaw lañ nekkoon ñu ne kan moo ñu yee loolu nag du dàquwanteeg nekkuñ woon ci mbugal ndax mbugal muñ mënoon a nekk ci bàmmeel bu ñu jógee ci mbugal moomu ba jënoom mbugal mi leen di xaar buñ ko comparé dafa mel ni ci ay nelaw lañ nekkoon dafa mel ni ci ay nelaw lañ nekkoon ndax mii day suufee par rapport ak bii ñu ne kan moo ñu yee loolu kéeféer si ñoo koy wax julli ñi dal leen tontu ne leen haada lii de maa waxada mooy lam diggi woon arrahmaanu yàlla wa sadaqa dëggal na almursaloona yonent yi lañ doon wax dëgg la lii de moom la yàlla diggi woon in kaanat de di nekk ilaa sayxatan ndare ab xaacu waahidan bay benn fa isa am talahum ñoom jëmewoon ñoom ñëpp muxdaroona ñu ñuy teewal lañu la denaa fi ñun benn yooxu lañ leen di yooxu ñoom ñépp ñu teew si ci kanam yàlla ne fal yow ma tey laa tuslamu deesu tooñ nafsun benn bakkan shay an dara dal ne fii nag xàtte bi fi nekk duñ tooñ kenn ci lenn duñ la yokkal say bakkaar duñ la wàññil say tiyaabu lépp loo def ci tiyaabu da nga ko jot waaye lépp loo def ci bakkaar it da nga ko gis bokkul ak àtte fii nga xam ne mën ngaa bañ a def dara ba noppi ñu tëj la mën ngaa def dara ba noppi mucc ca bokk yàlla ne foofu laa tuslamu nafsun shay'an amul benn bakkan bu ñuy tooñ ci lenn wala tujj saw na dee si leen fayit ilaa ma kuntum lu dul la ngeen nekkoon ta'maluuna di ko jëf la ngeen doon defit nag rek lañ leen di fay duñ fay kenn loo def dana dégg ci aay bi ne bis pénc du ñëw lu dul ci mbetteel buy ñëw dalay bett danañ déggee ci aaya bi li ñu tuddee al inqilaab al kawni mu mel ni univers bi dafay ëlbatiku te la koy waral mooy tukki bis pénc danañ dégg ci aay bi màndu borom bi tabaraka wa taala ba buy àtte du tooñ kenn inna ashaabal jannati naka waa aljana al yawma tey te tey jooju ñu janamu yawmal qiyaam fi suxlin aji nekk leen ci soxla faakihuuna di woy foytu waaw foytu mooy bànneexu ñu ne waa aljana keroog ñoom ñu ngi ci occupation te occupation ba ñu nekk mooy ñu nga nekk ca bànneexu ca tiraanga ya waaw ñu di leen teral ci côté bu nekk ak ca xeeti tiraanga bu nekk nag hum ñoom wa azwaajuhum ak seeni soxna wala hum ñoom wa azwaajuhum ak ña lën koo woon ak ñoom ca def aywa def tiyaaba jooju baatu azwaaj dafa bëri lu ko alquran di jëfandikoo wala arab te fekk namut ci soxna waaw maanaam lépp loo xam ne yaa ngi koy def ba nga koy def ka nga àndat kooku mooy sa sawda bu kere yowmal qiyaamee yàlla buy duma sàcckat bu góor bi da koy boole sàcckat bu jigéen bi njaalokat bi góor bi da koy boole njaalokat bu jigéen bi waaw kenn ku nekk am nga loo xam ne ba nga koy def kooku nga ca àndal kooku lañ leen ne boole waaw ma joxe ko ci façon bu neex waaw bu kere yowmal qiyaamee bu ñuy dem aljana ña doon jàngale ak ña leen doon déglu la yàlla di boole ante moo rek laa bëgg a wax waaw ña doon jàngale ak ña leen doon dégg ñuy ànd dem loolu mooy wa aswaajuhum wa aswaajuhum waaye doo ci namm jabar déedéet kon waa aljana
ñu ngi ci occupation bi lan la ñu ne faakihun ay tiraanga la ñoom ak ñan hum wa aswaajuhum waaw ñoom ak ba ñuy def loolu la leen jural tiraanga jooju bañ koy def ñañ ko bokkaloon da ko def waaw waaye mën na dugalit jëkkër joo xam ne daa baax lam daan def ci tiraanga lam daan def ci mbaax lam daan def ci jaamu yàlla moo ko soxna sa ñoo ko àndoon di ko def booba moom tamit buy dem day ànd ak soxna sa waa ji nga xam ne bu guddi jotee buy julli xee soxna si comme ni ko yonent bi daan defee ñu bokk julli buy xoor gàttangal mook soxna si ñuy bokk xooru naafi la bu ëllëgee bu ko yàlla defay loolu di ko dugal aljana mook soxna sa lay boolante fi zilaalin aji nekk leen ci ay ker mu tekki una di way sukkandiku xalal araiki ci ay fauteuil waaw ñuy toog ci ay fauteuil dal di bëstandiku te fauteuil nga xam ne dafay am ni xam nga loolu mooy toog yenu patron toog ba noppi bëstandiku wala xajlante say tànk lahum ñeexal na leen fiyaa ca aljana faakihatun fruit wala hum ñeexal na leen maa yad'una lépp luñ mébét bu la neexee nga ne lépp loo commande da nga koy am bu ko defee bu nekkee nag ci tiraanga jooju dañuy dégg benn kàddu bu leen jógee ci kaw ñoom ñépp ñu téen buñ déggee kàddu bi ñoom ñëpp ñu dal di téen ndeke seen borom mooy leen di nuyu si mooy salaamun qawlan min rabbin rahim te yàlla lim leen di nuyu mooy salaamun jàmm waaw yàlla ne salaamun jàmm qawlan wax lay nekk min rabbin mu tukkee ci borom rahimin bu am yërmande mooy fa leen yàlla di feeñoo ñoom ñëpp janoog moom mu mel ni weeru badar mooy weeru am guddi fukki fan ak juróom nga xam ne buñ koy séenu amul may ma xool noonu la ñuy gisee yàlla noonu la ko yonent bi jàngale da ngeen gis seen borom comme ni ngeen di gisee weer ci guddi laylatul badr kenn du xatal sa morom ndax weer wu toll ci fukki fan ak juróom buñ koy séenu kenn du naan anam partout dans le monde boo xoolee da nga koy séenu mu ne yàlla ne noonu ngeen di gisee seen borom kenn du xatal kenn yàlla nuyu leen ba pare nag donc dañ leen làquwaat dama ne continuer leen amusez-vous waaw acca continuer leen ci tiraanga ci dem ñu ko yàlla defal danañ dégg ci aay bi yàlla ngi saxal ne bis pénc am na mu ngi saxalit xéwalu aljana waaye mu ngi saxal nuyu gi yàlla di nuyu waa aljana ak xool ga ñuy xool jëmmi yàlla ju tedd ja loolu danañ ko déggee ci aaya bi kon yàlla des na ko gis àllaxira bu dee ahlu sunna wal jamaa yàlla dee su ko gis fii ci àddina yàlla dee su ko gis fii ci àddina waaye ëllëg yowmal qiyaam danañ ko gis te tegtal ya am na ay aaya ñu koy wane bii ci la bokk waaye bokk na ci beneen aaya wujuhun yawma isin naadiratun ila rabbiha naadira aaya bokk na ci koy tegtale ak hadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak kala inu an rabbihim yawma isin la mahjubun aaya bu bokk na ci koy tegtale bu ko defee sunu borom ne wam taasu beddeeku leen al yawma tey ayyuhal mujrimuuna yéen kàccoor yi teqale koo leen ak ñu baax ñi waaw da ngay gis rek képp ku bon rek da ngay da di génn benn kàddu la ñuy wax rek moo leen di teqale wam taasu al yawma ayyuhal mujrimuuna duñ fi nekk nag ay génn déedéet kàddu bi boo koy dégg doo boo bonee doo xam sax lu la génne doo xam sax lu la génne wam taasul yawma ayyuhal mujrimuun buñ génnee nag bañ groupé leen yàlla wax ak moom ne waaw alam ahad xanaa fasante wu woon kóolëre ilaykum ci yéen yaa bani aadama yéen doomu aadama waaw yéen ñii ca ëddina fasante wu woon ak yéen kóolëre bi mooy lan mooy annaka lay mbir tamit laa tàmbaroo bu leen jaamu mukk ak seytaan bu leen jaamu seytaan lii waxoon naa leen ko
ndax innahu naka moom saytaane xadduwul noonu la mu biinum bu fés la ko ñeexal leen seen noonu la te nit du jaamu noonam wa fasante woon ak yéen kóolëre na leen bu dooni jaamu leen ma xaasa lii siraatun yoon la mustaqim lu jub xocc noonu naa leen bu leen jaamu saytaane c'est parce que seen noonu la jaamu leen ma c'est parce que mooy yoon wu jub xocc lii la fasante woon ak yéen wala xad adala réeral na moom saytaane min kum ci yéen jibilan ay maas wala ay mbindeef kasiran yu bëri saytaane wàcciloo na ñu bëri wàcc noo leen yoon afalam takkoonoo ma xanaa da ngeen nekkuloon taaqiluuna di xellu waaw xanaa daan leen jëfandikoo seen xel loolu da nga ciy déggee rek ne topp saytaane li muy tegtale mooy jëfandikoo wu la sa xel ndax nit du collaborer ak noonam nit du topp noonam te alquran leeral na ne saytaane noonu la tere nañu lu dul benn du ñaar ne buñ ko topp boo jëfandikoo sa xel xen ko doo ko topp moo tax yàlla foofu mu ne waaw yéen xanaa amu leen xoon ay xel am na yoo xam ne ko am xel du ko def ñu ne leen xaasi lii de jahanamu mooy jahanama allati jahannam bi nga xam ne kuntum nekkoon ngan tuuxaduna daan leen ko dikk wala daan leen ko tëkkoo waaw jahannama bi ñu leen di tëkkoo mu ngi nii islawhaa dugg leen ko al yawma tey bi maa kuntum ca sabab su la ngeen nekkoon takfuruna di weddi te li leen ko yóbbee nag mooy weddi yàlla wan weddi gi sabab la ci dem safara foofu nag nit bu ñu ko laajee dafay weddi maanaam du wax dëgg buñ ko ne bokkaale woon nga mu ne bokkaale wu moom weddi woon nga yàlla weddi wu ma ko woon comme ni ko nit baaxoo def fii def ba dal doppi ëlbatiku miim ko nit dana ko def foofu bu ko defee nit danaan nanguwuma ku ma seede lu dul ki may seede ci man lay jógee te xam nga ci àddina ci islaam dañuy bañ ku sës ci yow seede la doom du seede baay du seede doom jabar du seede jëkkër du seede doom jëkkër du seede jabar ndax mën naa far ñoom nag ñu ne kiñ d'accord mu seede ñu bis ni tey du doon ab jàmbur waaye ku bokk ci njun moo ñuy seede foofu nag la yàlla di kaste làmmiñ mi ne kon làmmiñ danaa ko kas dootul wax parce que làmmiñ dafa mën a miim lum def yàlla ne al yawma tey naxtimu danañu kaste ala afwaahim seen gémmiñ dañuy kaste gémmiñ ji kan mooy wax wa tukallimuna wax ak ñun aydihim seeni loxo yàlla wax loo loxo wa tashhadu seede arjuluhum seeni tànk yee seede bu loxo bi ne maa laaloon tànk ne wax na dëgg rek ba muy dem maa doon dox waaw fekkee naa ko lan la tànk di seede mu ne bi ma kaanoo lañ nekkoon yegg si buuna di ko fàggu mooy la nga doon def ci ëddina loolu la loxo bi di wax ne moo ko def tànk bi seede ko làmmeñ moom génn na ndax kaste nañ ko ci beneen aaya ci kanam ci suratu Fussilat der yi sa der bi sax dana la seede waaw wa qaalu li juluudihim lima shahidtum alaynaa bu ko defee nag dañuy wax der bi ne ko pourquoi nga seede contre ñu shahida ala mooy seede contre seede pour seede contre waaw pourquoi nga seede contre ñu pourquoi faraloo ñu te yow lii ngay wax bu ñuy duma yow der doo ci mucc parce que bu ñuy lakk ci safara yow doo ci mucc yow der parce que yàlla nee na kullamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan der bi su lakkee ba xëm yàlla da koy sensé defaat ko der bu bees pour que mu gën a mën a yëgaat lakk bi kon yow der doo ci mucc pourquoi ngay seede kontoon der yi tontu ne la antaqana allahu allasi antaqa kulla shay'in yàlla mi nga xam ne mooy wax loolu lu ne yàlla moom moo ñu wax loolu te wa huwa xalaqakum awwala marratin te yàlla moom moo leen bindoon yàlla ne wa ma kuntum tastatiruuna an yashhada alaykum sam'ukum wala absaarukum wala juluudukum walakin sanantum ana laa ya'lamu kasiiran ma ta'maluun wa dhalikum zannukum allazii zanantum bi rabbikum ardaakum fa asbahtum min al-khasiriin wa in yasbiru fa naaru maswan lahum wa in yastantifu fa ma hum min al-muhtadiin suratu Fussilat mu ne leen
yéen ba ngeen di def lii ngeen di def man leen woon a nëbbu seen der yi mënoo woon a nëbbu tànk bi mënoo woon a nëbbu say loxo ak say nopp waaye da nga jàppoon ne ñoom bu ëllëgee duñ la seede ndeke kii nga toogat di def li ngay def ëllëg moo lay seede kon gis nga fii al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun yàlla ne walaw nashaa bu ñu neexoon la tamas naa danañu muur ala ayunihim seeni bët danañ ko fatt maral ko fastabaqoo ñu dal di njëkkalante asiraata yoon wa waaye fa anaa yubsiruuna naka lañ koy gisee ndax seeni bët dañu ko muur walaw nashaa bu ñu neexoon nit la masaxnaahum ñu soppi leen ala makaanatihim ca seen place ca seen saasa bu ñu neexoon ñu soppi leen def leen ay mbaam xuux wala ñu def leen ay golo comme ni mu ko defee ñeneen te bu leen ko defoon it fa maa yastati'una fa mastata'u duñ man muddiyan ak dem wala yarji'una duñ mën a wàññeeku bu lañ ko defoon dootuñ continuer dootuñ tourner wa man nu'ammirhu képp koo xam ne guddal nañ aw fanam nu na kisu danañ ko njatt fil xalqi ci bindare képp koo xam ne am nga fan wu gudd fa nga tàmbalee woon foofu ngay mujjaat mooy bi ngay juddu manu la xamu la xamu la bu dee doole xamu la ko bu dee xel xamu la ko ay dara nga man lépp dañ la koy def mooy xale bi juddu bees bu la yàlla mayee fan da nga delluwaat foofa lépp loo xamoon da nga ko fàtte lépp loo mënoon da nga ko tële da ngay mujj booy lekk dañ lay lexal comme ni ñuy lexalee xale dañ lay sang comme ni ñuy sangee xale ba dañ lay defer comme ni ñuy deferee xale ba mooy wa man nu'ammirhu nunakkisu fil xalq képp koo xam ne may nañ la fan wu gudd dañ la njatt dañ la delloowaat fa nga tàmbalee woon yàlla ne afala yaqiluun ma lu tee ñu xelu te ñu jëfandikoo seen xel dañu amoon benn waaw dafa mage woon lool weeru kër yu jotee nag fan bu njëkk bi mu dajale waa kër gi di leen waar góor lu leen weeru koor yàggut fukki fan ak juróom rekk la weeru koor yàggut fukki fan ak juróom rekk la bu toogee ba yor balaa midi mu commencé jooy koo soxna si yéen a ngi lekk rek di ma ba day jooy comme xale yéen a ngi lekk rek di ma ba bu ko defee ñu indil ko lekk mu lekk mooy wa man nu'ammirhu nunakkisu fil xalqi fa nga tàmbalee woon rek foofu ngay mujjee li ñu déggee ci aay bi mooy yàlla ngi feddali noona gi seytaane noonu nit yàlla ngi wattandiku la encore ci aay bi mbugalam yàlla fii ci ëddina te mooy comme ni mu ko daan defee ñenn nag soppi leen golo wala mbaam ko loolu nag yàlla musal na ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dana dégg ci aay bi yàlla ngi wane kattanam ci delloo gi muy delloo nit gannaaw boo xamee kattan mu dem ba dootul xamati kattan gannaaw boo amee xel mu dem ba dootul xamati xel gannaaw bu mane mu dem ba dootul man inna hadha al-qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran